xool leen lii rek jamono ji ñuy wax ak yéen ñu war a dem daaru daanaka ñëpp ñu ngi ci àll bi oto yëpp ñu ngi ci àll bi instant yi àll bi dafa fees dell ak oto yëpp mën naa ne tey rek fii la ñuy màggale ndax suuf si bëri na te amuñu leen génne oto yëpp a ngi fi gaare fees dell ci àll bi mbir la moo xam ne mu doy waar fi mu ne nii li may wax ak yéen nii oto yëpp ñu ngi ci àll bi fees fi dell nag ñu war a màggali ñëpp moom day bo kaw tali bi moom Touba ba Mesere ba Daaru Musi embouteillage la oto demul oto dikkut oto yi nga xam dañoo wàccoon ci suuf di jéem a teggi suuf see bëri ñëpp a des ci suuf si mu nekk mbir mu day waar fii màggalu Daaru Musi 2022 gis ngeen oto yi tey dafa fees del jamono ji ñuy wax ak yéen ma am carbatage daal ñoo fi tali waaye gis ngeen ko àll baa ngi fees del ñenn ñi tëj nañ seeni oto dem ñenn ñaa ngi fi jéem a jënd seeni oto mu nekk mbir mi doy waar gis ngeen oto yi yéen a gis oto yi fi mu ne nii ñoo ngi fees dell ci àll bi màggal Touba yu njëkkee moom laay fàttali Touba ba Daaru Musi nii la mel oto yi nga xam ne ñu ngi ñëw gis nga leen Touba ba Daaru Musi li mus fee am maanaam gars yi Covid bee taxoon Covid bi lañ meral fi mu ne nii fan yi am de màggaluñ moom la gars yi meral Touba ba Daaru Musi embouteillage bi nii la mel ñii dugg daaru daal moom ñooy dugg waaye ñi nga xam ne moom ñoo génn daaru moom jëm Touba war a jëli ci client yi kenn demut gis na bi Touba ba Daaru Musi nii lañ mel oto yi dugg daal fii ne ñoo fi fees oto ci kaw oto embouteillage bi daw ndànk ak taxaw gis ngeen leen tout oto yi nga xam ne dañoo wàcc moom nekk ci suuf si jamono ji ñoo fi des ci suuf si moom oto yi nga xam ne ñoo wàccoon di jéem a teggeeg yooyu oto yooyu moom ñëpp des nañ ci suuf si oto yi nga xam ne ñi ci kaw tali bi moom ñu ngi raam di dem gis ngeen yéen a gis biis yi moom gis ngeen ñenn nit ñi moom ñu ngi wàcc di dox jëm Daaru Musi waaw te fii nii mi ngi tolloo ak guñ sax kër sëñ ba boo jógee Touba ak guñ sax kër sëñ ba nit ñi wàcc nañ di dox jëm daaru maanaam Touba ak daaru daal daanaka dañ koy dox instant yi gis nga oto yi oto yi jëm Touba moom biis yëpp ay widd lañ ñëpp a widd instant yi di dem gis nga leen yaa gis mbir mu doy waar mu xam ne moom mën naa ne mi ngi ma doog a am ci màggalu Daaru Musi embouteillage Touba ba Daaru Musi embouteillage devant li jafee gis embouteillage bu yëkk sax dangaa gi benn vent bu am embouteillage waaye bii moom ñaari vent yëpp moo am embouteillage oto demul oto di ko lii dama ko néew ci oto yi dugg Daaru Musi sax fekk ci oto yi nga xam ne ñooy jëm Touba moom oto yi jëm Touba moom war a jëliwaat client yi benn oto demu ci dikk ci gis nga nit ñi jamono ji wàcc nañ kenn ku ne boo sab saak di dem gis nga oto yi ci biir àll bi gars yi moom fi ne wàcc nañ oto yi ñenn ñaa ngi ci kër yi di añ waaw ñenn ñi ñu ngi dox mën naa ne daal màgg daaru gi tey ñu bëri ci àll bi lañ koy màggale ku la mën a indil ay añ daal ak i reer ci àll bi ay añ ak i reer ku ko mën a indi ci àll bi nga boo nga gaaw indi ñi fi nekk ñëpp kenn añu ñëpp kenn añu yii nii gis nga leen kuy ñëw ba yow nga indaaleel jaay añ ak reer instant yi xiif la nit ñi def xiif ñenn ñoom dañoo mar gis nga ñenn ñu wàcc nañ di dox mi ngi fi doog a am ci màggalu Daaru Musi bii embouteillage ñoo ngi ko fi doog Touba ba Daaru embouteillage lii lañ leen fi jëlee tey ci yoon